ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo asalaamaaleykum sunu gan yi baax yi ñëw ñu seet si ñu ngi leen di dalal di leen wax bismillah yal na leen yàlla fayal tubaarkàlla ku jóge fu ñuy jóge ñëw bu Oufra jéggi ndox lépp ñëw ci ñun amuñu seen fay yal na leen yàlla fayal di leen seen aajo faju suñu aajo faju tubaarkàlla waaw soxna Fatou Gueye moom lañ jox parole bi mu joxaat ma ko ndax damay màggal du géwélam bokk ak ñoom koñ bi te luñ bëgg rek koñ bi ma benn koñ la rek lu kenn bëgg rek li ñëpp bëgg tubaarkàlla macha allah sama doom di góor yi ngeen ñëwal nag bëgg lu baax bëgg ñu lu baax ku nekk xam na ne mag ñoom Ablaye Wade rek la ci xamoon tubaarkàlla dañ fi nekk lépp a ngi ne gaañ kon nag kon xamoon rek la xam tubaarkàlla ñu bëgg a delloo buum te booy booy ba Ablaye Wade xañ ne mag la Ousmane Sonko ngi fi mën a ànd ak ñëpp tubaarkàlla Ousmane doo soobee li ma ñëw lay ëpp ngay fay xañ borom abakaay doo fay Sonko bu gene yàlla bu faa doo fay amuleen may waaw waaw xañ borom abakaay doo fay Sonko bu gene yàlla bu faa neeru bi yoon ma xëy rek di ko taaje woon ngay métti métti na suukar si seer na adduna bi lépp a seer kon fi na yaakaar ne kooku bu taxawee dimbali ñu xetti lañu wax dëgg yàlla su ngeen ñëwee mën na ñuy seet ginnaaw ndax lu baax rek lañ bëgg lu yokk lañu bëgg nag ndax jamono bi dafa tiis amul xoraan nag tubaarkàlla sama fàtte li ngeen nekk rek ñu seet ginnaaw ñu ànd rek nag dóorandoo xàccandoo dóorandoo ndax ba ñu bëgg nag li ñu bëgg rek ñu am ko daal ci sëñ Tuubaa nee na ngeen dal jàmm dalal na leen jàmm incha allah lu ngeen bëgg wax leen ñu ko fii ñu ànd ko yéen ñun carte bi miin nañ ko bu baax waaw ndox bii miin nañ ko soo gisee ma wax la ni Ablaye Wade dafa am ku mu àndaloon Saalum ñu koy wax Modou Diop benn drapeau la ñu am PDS yàlla rek a tax may wax keroog ba mu toogee da ko tabaxal terrasse bu ko màkk ba léegi këram nga macha allah mu war rek a am solo kon nag tubaarkàlla ñu ngeen bëgg wax leen ñu ko fii ñu xam leen ñu fi tontu ànd koog yéen ba li ñu bëgg na am ko ca kaw ca kanam ba ñuy wax lii sox ko waaw mi ngi noonu tubaarkàlla jàmbaari bëtt waaw maa ne Alaaji Baara lii toog ci sama xarit seen jëf li tax mu neex ma daa ànd ak i bokkam soo ko fan ngoy li tax mu neex ma daa ànd ak i bokkam damay wax ni seen Cheikh Thioro daa defali bokkam defal bokki jàpp ba ñëpp jàpp bàggal si biir nga jàpp seen jàpp honorable député ngay doon maam fan ngoy honorable député ngay doon waaw waaw ak kan Ousmane Sonko bañkat bi jàmbaari Sénégal tàcc leen ma seen xaadim ba mu bàyyi waaw waaw mu ngi noonu am ko di borom jàmm yi bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñoo ngi jégalu ci déplacement bi wax dëgg yàlla loolu sori na waaye def ngeen seen jiite yëpp ba yegg fii nga xamante ni tey mooy sunu makkaan bi Umul Qura di nuyu fi ñi nga xamante ni ñoo ma jàppale ba bis bi yegg fii tey kon yaakaar naa ne wax dëgg yàlla aw ma seen fay luy fees yomb na wuti ay batang yomb na waaye yaakaar naa ne ay nit kenn mënu leen a luye
tey li ñu fi tax a teew mooy ci élection législative yi ñu jëm ñu ànd ak ñaari coalition muy coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Askan Wi yaakaar naa ne bu ñu taxawee ne dañ la yeewi ba pare wallu la war nga ko mën a gëm ndax olof dane ku la jox añ bu ne la danga reer war nga ko mën a gëm te dañoo ànd ak li nga xamante ni mu nekk le président Ousmane Sonko ak maître Abdoulaye Wade bu dee fii ci département de Mbacké ak Touba li ko wër bulletin bu son boobu ngeen di gis moom la ñu wootee boobu mooy bulletin bu baax bi boobu mooy bulletin bu wóor bi bu fekkee ne bëgg ngeen wooteel seen doom Khadim Diop bëgg a wooteel le président Ousmane Sonko bëgg a wooteel maître Abdoulaye Wade bëgg a wooteel seen Cheikh Thioro Mbacké mii toog sama indi ko fii ci seen kanam kon yaakaar naa ne bulletin bu son bii ngeen di wootee te yéen waa Oumou Koura dama ne noon dinaa fi indi seen Cheikh Thioro Mbacké ngeen woteel ko mu teewal nit ca Assemblée nationale pencum ndawi réew ma te du yónnee te du yeble moo fii teewal boppam man nag dama ne fii ci Oumou Koura bu ma ànd ak benn politicien boo xamante ni dafay ñëw di yeble ndax ànduma koy ragal te du ma ragal ba faw dafa xam ne président Ousmane Sonko xam ne yaakaar naa ne am na nag bi ma demee Matam am na ñu fi ñëw yokk dugg fi ci layam yi waaye dama ne dañoo dégg ñu ne dem na Matam gerte gi le président Ousmane Sonko moo tax ñu ñëwee fii dugg waaye dama ne nañ xam ne seen doom yegg si na ànd ak seen Cheikh Thioro Mbacké mii toog ñu fas yéene jàppoo Mbacké Balla yóbbu na ca Assemblée le 31 juillet incha allah te heure bu seen wecc lay ne fii ci département bi di nuyu nag sama papa jéeg kër ga muy Baye Diop yaakaar naa ne tey tant bi ma am ba yegg si fii mooy ci ma jàppale ci ma puus ba ma mën a yegg si fii tey di nuyu sama yaay yi toog yaakaar naa ne bi may ñëw Pastef ba léegi heure bu ma leen woowee dañu may wuyu si yaakaar naa ne bi moo fi ñaareelu yoon ma koy defee fii ñu taxaw te dama ne leen dinaa ànd ak yéen di ànd ak yéen di ànd ak yéen ba président Ousmane Sonko dégg président 2024 ma continué di ànd ak yéen ñu bëgg incha allah bi rajo ma xam ko waaye ànd boobu balaa sama xol di mën a sedd le 31 juillet incha allah dañu manko dóorandoo yóbbu Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii te dama ne dañoo ànd ak pouvoir boo xamante ni nii dama leen di woowee sax naan leen Benno Tax Yaakaar Bokk Yaakaar parce que bu leen kenn woteel ci réew mi toll ñoo ko fi indi jafe-jafe yi ñu toll ci ñoom la kon yaakaar naa ne képp ku leen woteel boobu mooy bulletin góor jigéen bi bu leen kenn woteel bu ñu fi bu ñu ragal te xam ne rawu gàtt gi jël nañ ko ba pare incha allahu rabbi Mbacké Balla jàppal na tey yàlla Assemblée nationale bis bii nag sedd na sama xol yaakaar naa ne bi ma ko jàppee ba tey am na ñoo xam ne sax yaakaaroon nañ ne du yegg fii waaye dama ne dama ànd ak ñoo xamante ne muy seen Cheikh mii ànd ak ñoo xam ne ci diwaan bi bees bi ay jàmbaar lañu ma leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh